nun nag duñu politiciens yoo xam ne bëgg ay carte dina tax ñu dem di wax nit ñi lu dul yoon. coow li ñu bëgg a andi ci li ma wax man ci xale bu jigéen bu musóoru loolu duma ci dellu tarfata ayn suñu responsabilité fii ci réew mi mooy sénégalais bu ne li nga xam ne sa droit la nga mun koo jot. dafa am lu ñuy wax droit à l'éducation. xale bu bëgg a jàngi boo takkee sa croix boo duggee ci école ak bu munti doon su dee école bi bokk na ci école yi nga xam ne ñi ngi ci programme laïque bi parce que dañuy wax franco arabe dafa am français am arabe mais ci école laïque bi la bokk. dañuy wax privé catholique ci école laïque bi la bokk mathématique lañ fay jàngale ak français ak anglais ak waaye jàngale wuñu fa diine ku bëgg a jàng diine da ngay dem ci daara ji wala nga dem ci catéchisme bi ñooñu mun nañ ne ñooñu école privée totale la ñu fay jàngale le culte. looloo tax école privée yooyu yëpp ngeen dégg état bi da leen di jox subvention at bu ne dinañu génne lu ëpp 1,7 milliard jox ko école yooyu muy privé catholique muy privé laïque parce que mission de service public la ñu am. moo tax amuñu droit ñu naan xale ñëw na ci école moo xam ku dem ci franco arabe takk croix am dafa am droit dugg jàng français bu dee arabe bi intéressé ko bu wàcc jotee mu ñibbi. ku def kolam école boo dugg ci Sénégal da nga war a dem jàngi. loolu nag du lu ñuy négocier defuñu ko contre une communauté defuñu ko contre une religion mais dañ ko def au nom de la responsabilité de l'État. ma leeral ko mu jeex mais mieux encore école yooyu ñu naan école française la waa France ñoo ko moom Notre-Dame du Liban ak xawma lan du ñu nangu xale Sénégal di sénégalaise ki nga xam ne sénégalaise la ne man bopp neen lay doxee droit am la taxul keneen gën ko waaye ki ne man damay musóoru bu demee ci école boobu ñu ne ko doo fi jànge na ñëw nañu école France bi nee nañ duma fi dugg duma jàng ñu xool ndax du fa dugg parce que duñ ñu yab nag seen réew duñ ñu yab seen réew dellu si ñëw yab ñu suñu réew loolu duñ ko nangu.